Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jerejef mbok telespectateur ak telespectatrice bu émission Xeltu, Xeltu 288e numéro. Tay ji ñu dalal ay yenen kangam ci télévision nationale El Mauritania. Ci sen émission Xeltu ñu wara nak waxtane li nga xamni actualité la. Xam ngeen ni xeltu comme niñ len koy junjé sa su nek duñ len di topal sa su nek li nga xamni moy actualité ñu ci dem di ci xoss ak yeen ngir ci indi leral askan wi mën ci jariñu ñi nga xamni timit comme ñom ñoy ñimu ñu ko sekk ñu mën ko dégg kenn ku nek mëna jël say responsabilité waye dox ci lamu ci wara dox wala def ci lamu ci wara def mo dox tay ji ñuy waxtane ci li jëm ci walu nap gi nak defana ni émission xeltu def na ci ay plateau mais chaque fois que besoin am rek wala mu taxaw rek daan ci gëna xoss gëna xol lan mo indi jafé jafé yi ñu situer timit ak responsabilité su ko défé ñu mëna jëm ci kanam mo waral tax tay ji ci walu nap gi ñu invité ay nap kat ño xamné timit que sen xam xam lool match ci loolu ñu dundu ci loolu ñu juddu ci loolu ñu xam fan yu ñu jënn nak ñu mu nek ay ciow yu bare yo xamne amna fi digënté jëwriñ ji nga xamne mom lu denk lepp lu jëm ci walu nafki gannaaw bi nga xamne jënn na ci pencum rew mi yëkëta fa ay kaddu yo xamne amna ño xamne ci napkat yi gisunu ni loolu war naka taxawé mu jëm ci ay mesures ak ay programme yo xamni taxawal nako lolou timit que tax napkat ci sen walu bop mer ba foot am timit que ak ay taxaway yo xamni taxaw nañ ko ci mo waral tax ñu def fi sax manam doxu ñaxtu nak barki demb doxu ñaxtu bo xamni mën nañ wax ni lu tollu ci jundé nit wala ko upp tew nañ fa ngir wone sen metit tay ji so démé ci tafes ga da ngay gis ni da fay melna rek nga xamni mën nga jël sa matla tek fa teud nelaw beur bu la nexé yow dem sa yoon wala sax nga ko fa nan fa dara dul ci fek ndax ta dara yeungutuul lol nak mo waral tax ñu invité tay ji ay nap kat yo xamni ñoo ngi ci walu wowlé ci dekk Oumar Diallo la kenn ci kilifa yi nga xamni ñom ñoo nek ci walu wowlé ñaarelu invité bi ñu invité soxna Yassine Sall momi timit mu ñew togal fi jigen ñi du ñak ni daanu xous ci sen taxaway ak sen nekkine lol mo waral tax tay ji nak ci sen ñaar fuk sen ñaari témèr ak juroom ñett fuk ak juroom ñettelu numéro 288e numéro xeltu jëm ci ñett témeru numéro ala tax ñuy songu ci li nga xamni mo jëm ci anniversaire bi ñu nuyu nak ki nga xamni mo moy Cheikh Oumar Diallo Oumar ñu ngi lay nuyu wa ma ngi lay fay Babacar ma ngi nuyu téléspectateurs yi yëpp di nuyu téléspectatrices yi di nuyu avec toute la Mauritanie encore di nuyu sama mbokk napakar yi bu baaxa baax di nuyu émission bi tamit di la jajeufal ci invité bi ñu invité jajeuf soxna Yassine yow mom sama bajjen nga mom sante bi yañi na masha Allah ñu ngi lay nuyu ma ngi lay nuyu ma ngi lay Babacar di nuyu sama natango mi di nuyu sama jigen di nuyu jigen di nuyu goor ñi di nuyu mbolem mol bu ngay xam molum mortelier rek ma ngi lay nuyu di la jajeufal di la di contane dem ci invité bi encore voilà très bien alors kon nak mbokk yi non la tay ji ci walu naf gi lu nuyu waxtane walu naf gi nak defana ni yatou na jafé jafé yi bari na lol Cheikh Oumar gannaaw bi nu ñëwé barki demb ñoo fekk leen fa ay junné doomu adama yo xamni wacc nañu kérok gis na fi ben mobilisation bo xamni yag na découvrir ci walu naf gi mais mosuma ko gis gulet mën na wax ni mbolo mu mel nonu ñepp ñi nga xamni sax amna ñoo xamni daan nañu sax bank seen loxo ñu dugg ci li nga xamni moy doxu ñaxtu yoy ngeen doon def naka fekk na sax xeyna du ñak ne amna ñeneen ñoo xamni xeyna fekk ci wun leen alors lan mo indi mobilisation bobu ak taxaway bobu nga xamni taxaw ngeen ko barki demb ngir wone ni metit ak naxar ngeen doon demé waaw Serigne Babacar ñoo ngi lay jajeufal bu baax li nga lacc dafa am solo lool ndax yi tamit comme ni nga ko waxe rek amna ñu nga xamanteni dañu gis mouvement bi nonu ta xamuñu te ñu nekk ci biir Mauritanie dañu wara xam parce que xam nga jëwriñ bi ñu jéggé walu naf gi manam depuis ñu indi ke rek bu mu ñëw ñu dem ñi séti ka ndokkel ka nuyu ka ñu démat fa ñu tok ñu wax ak mom pour ci suñu programme licence mu génné len suñu licence 2022 yi après si lañu wax ni ñu xaar len bi mu ñu xaar len ñu dem delu ci ñëw bi mu ñu génné les licences yi malgré que ni daf ñu surprise bu baaxa baax ndax ñoo ngi daan fay 385000
mu yobuñu à 1 110 000. Ça veut dire que ni mais nous comprendre nañu sax jamono bi metti na taxe day am touti dariba mom touti mais bu fekente ni presque da nga def 315% manam taxe bi dafa metti mais luka waral ñu laaj ke ka muni li loi la bu nga xamanteni mi ngi fi won. On est d'accord loi la bu nga xamanteni mi ngi fi won parce que tamit ñepp xam nañ ci aduna bi amna ay loi yi nga xamanteni dañuy am ñu yëkëti len problème am ñu bayyi waat len ñu ñëw ñu tok ñu waxtaan ñu trouver ay solution non loi bi mom mi ngi fi won bañunu ko ni loi bobu mi ngi fi won mais amna ci lu nga xamanteni ñun mësuñu ko xam ci loi bi ta loi bi bu fekkenteni manam dama yaakaar ni ñun suñu constitution daf ñu wax ni fepp fu nit nek jité na fa nek boy défar loi da ngay xol acteur ya fa nek difa yëngu ngeen sontante xalaat ba man défar loi mom moy yoré sen walu liggéey ñun mësuñu ko yegg mu ñëw mu wax ñu loolu plus que ci biir loolu dafa am lu ñuy wax ni chaque tonne pêché manam bo démé yow napakat bi nga dem nap ñew tonne bo andi mom daf lay fayu 4500 wugiya ñun fu ñuy jëlé kat loolu fu ngay jëlé loolu té plus que ni ñun ci biir loolu ñun ngi amone 700 tonnes ñong ci biir concession bi ñong ci amone 700 tonnes non payable mais man dama bëggoon ñu taxaw fofu parce que da nga am lo xam dañ ko junju mu bëgg timit ke mu gëna lèr askan yu timit mëna ko gëna dégg ñu mëna comprendre réalité yoyu parce que da nga ni légui 385000 ngeen daan fay waaw mu joggé 385000 dem 1 110 000. Alors lolu ma dama bëggoon comprendre nan la lolu mëna nekké lolu nan la mëna nekké parce que 385 xeyna du ñak ni xeyna dafa amone yeneen taxe yo xamni dañ leen ko daan fayu xeyna ñu jéggaloon leen ko bal leen ko wala nan la démé au juste parce que lolu il faut que mu lèr aussi ci cas waaw waaw lolu il faut mu lèr parce que itamit 385000 mom nañ daan nappa mom nañ daan fay di am suñu licence di nappa mais mom bi mu ñëwé mu ñu dañuy fay 1 110 000 ci biir 1 110 000 yi mom néna dañuy fay 300000 néna dañuy fay 300000 lu ñuy wax concession dañuy fay 300000 lu ñuy wax droit d'accès dañuy wax 80000 lu ñuy wax droit forfait manam lolu man je pense que ni lu melna droit d'accès droit forfait concession man je dama yaakaar ni lolu batay la concerné ah mais lutax mu meuna concerné batay te war leen meun concerné yeen te ngeen di dem di nap ji comme ay bato waaw mais nun malgré que nun ay pêche artisanale nañu li ñuy liggéey yeb dañ koy liggéey ak loxo te dañuy wax ni ñom lu jëm ci walu pêche artisanale ak walu mbay mi ak walu cham gi dañ leen war dimbali waye ken war leen sonal waa deug la dimbali bi timit deug la waye timit ke timit yeen timit da ngeen wara dimbalé sen rew ni dimbalé sunu rew contribuer ci développement rew mi développement rew mi niñ koy dimbalé moy buñu xolé Mauritanie yépp sauf Zouerat wala Atar touti région yi ci dess yépp nochut mo len di rafetay jeun bo nun liñuy napp ci jeun diko wacce fi amul ben jeun bu xamanteni da fay dem Europe liñuy napp ci jeun diko andi man nañ la wax ni 10% mo ci dem ci usine yi le dess yep ci population bi la delu te nun ministère yi fi jaar yep buñu waxé daf na ñu yeen nun dañ leen soxlo ci dëkk bi dem leen ngeen nap jox wa dëkk bi ñu am jeen te actuellement tay ji bo xolé ku demone marché da gis jafé jafé yi am ku demone ci yeneen dëkk yi ndaw yi da xam ni jeen amul parce que napakat yi dañu bank seen loxo mais man ngeen nangu aussi timit que ni loolu nga xam ni gouvernement bi taxaw nañ ko def ko jëwriñ ci def ko que ni dafa refléter ci crise mondiale bi nga xam ni tay ji manam secteur yep la laal non amna ci lu nga xamanteni manuñu nanguni def refléter ci crise mondiale bi parce que xam la motax dafa am lu nga xamanteni manuñu ko liggéey mol manuñu liggéey moy kan ni mom daf ñu tek muninu chaque 250 tonnes yu nek boko nappé da ngay dem nga daggi wat quota chaque tonne 4500 wugé mol manuko napp manuko liggéey ci exemple bu ndaw suma démé indi ñaari tonne jeun manul indi sax sama njigo genn walu essence ben nit ñew taxaw ni da nga jox 9000 guiya manam fofu ana yermandi amatu fa bon manam fofu dañuy wax ni fokati mo fa am kon ni da ngeen japp ni tay ji dan len buntu xatal dan len nak wa man lima japp moy ak nun li nu japp moy tay dañu ñew fekk ñu ba suñu place noyé kay ñu tiyé ak ñun du ngeen noyi man lool la japp daanu si ñew legui soxna yassine waaw kañ dafa melne deeng li nga xamni mom la oumar wax alors tay ji yeen sen taxaway lan la au juste yeen jigen ni lan moy sen taxaway jerejeuf babakar wo nga ma si luma man tontu bu baakha bax jigen ni gor ñoy sen doole
ndax ku ne xam na ni jigéen góor mooy dooleem surtout jaaykatu jën yi surtout ñun ñi nga xam ne dañuy jaay jën actuellement fii nu nekk nii noo nga woo bépp doomu aadama bu nga xam ne yaa ngi ci réew mi rek surtoutment ministère de la femme ñun ministère de la femme moom la nu woo pour mu dimbali nu pour xam ni ñun sonn noonu bu sonn sonne day mais seen jafe-jafe bi ñuy wax jafe-jafe bi du ministre de la femme moo ko war a rek déedéet dañ ko ñaan pour mu dimbali ndax da ngeen am ndax nun ministère de pêche li mu teg góor ñi tegu ko góor ñi kese est ce que góor ñi la ko teg tegu ko góor ñi sax population bi yëpp la ko teg ndax gis nga gaalu mbaal gi nan waxan dafa li mu ëmb moo bare ndax man mii toog maa ngi si un mois de mon marché amuluma jënd amuluma jaay école tëñ na xale yaa nga sa kër ga kan moo leen dundal seen papa ngi ci kaw benn gaal demul géej gaalu mbaal li mu ëmb dafa bare gaalu mbaal li mu ëmb kenn mënu ko wax te jënam li mu wax comme li Omar Diallo wax rek jën bi demul fenn jën bi raison mortelle la jëm jën bi nag mooy indi jënu ngaa xam ni day dem Europe ndax coof si gaalu mbaal la dépendre doraat si gaalu mbaal la dépendre miiru si gaalu mbaal la dépendre bu amulee yaa booy lu lan lay lan miiru du ñëw coof du ñëw kibaaru du ñëw kenn du exporté ban exporté kenn du yëm amul benn fan ngay jëlee jën fan ngay jëlee yaa booy boo nappee gaalu mbaal li mu ëmb dafa bare tund noo ngi si gaalu noo ngi si gannaaw góor ñi bu góor ñi demulee Babacar nun sonn nanu pour te dire fi nu toll nii jigéen ñi ñoo gën sonn góor ñi ndax góor gu xëy suba da nga doon wuti dépense ñëw jox sa yabar amuloo dépense boo jox sa jabar école tëñ na xale yaa ngi bëgg a vacances yi looy passi looy lekk looy naan pendant un mois yaa ngi toog weer deewul amul assurance léegi yaa ngi wax léegi ni da ngeen bëgg ndimbal ci ministre de maanaam de la ministre de la femme de l' action sociale de la femme de l'enfant et de la famille pour mu jàppale leen dimbali leen mais est ce que yéen ci seen wàllu bopp yéen ñi nga xam ne yéen ay jigéen yooyulee est ce que organise ngeen parce que loolu tamit dama koy faral toujours di leen ko wax parce que organisation parfaite bi nga xam ne moo war a am ci seen mbootaay yéen ngeen war a mën a jëm ci kanam toujours dafay am défaillance ça veut dire que su ngeen ko commencé du egg wala sax xëy na commencé wu leen ko lan moo waral tax yéen jigéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci wàllu tefes gi di yëngatu ci wàllu napp gi comme ni nga waxee léegi muy créé ay emploi yu bare lu tax si seen wàllu bopp yéen du ngeen organiser seen bopp pour mën a di taxawal seen bopp fépp. D' accord wallaay li nga wax dëgg la Babacar gis nga nun. Jigéen lañu yu nga xam ni yu maanaam yu takku yu nga xam ni bu nu amee li nu bëgg dunu am ndimbal dunu wut ndimbal ci kenn ndax bu ñu amoon gaal di mbaali di ñëw di dem di teer di nu jox noo dem di jaay dunu wut si ndimbal organisé nanu de am nañu coopérative am na sunu coopérative yaa ngee dem est ce que seen coopérative boobu sunu coopérative structuré noonu ko maanaam est ce que am na këyit est ce que am na këyit am na agrément xàcca 80 personnes wala 160 personnes ñoo ngi ci di liggéey 80 personnes moo nekk ci agrément bi est ce que nekkul agrément yooyu nga xam ne citoyen lay nekk agrément bu ministre de parce que ma dama déggul fenn yoon seen ay activité seen activité dégguma ko fenn am na nag su ngoon see ngeen jël seen pan rek dem géej waa parce que danu bëgg jàmm danu bëgg jàmm jàmm ba li nga xam ne mooy sa droit doo ko xeex Babacar danu bëgg jàmm bëgg paix bëgg maanaam gouvernement bi nu bañ ko sonal si dara comme moom ni mu ñàkk woon sonal si dara avant da nga naan dem géej sa góor ñi dem géej nga dem jaay jën am sa xaalis dem sa yoon mais sa aq si nga fay si nga fay da nga ko war a da nga si nga d' accord war nga ko am war nga ko am mais laajuloo ko wutiwoo ko bon donc buñ la bàyyi woon si ni nga meloon rek yaakaar naa doo toog di laaj ndimbal doo toog di laaj aq ndax yaa ngi xëy suba dem géej gi am sa ñetti paanu yaa booy dem marché jaay ko am sa même bu dee 3000 wala 2000 gi nga yóbbu ko sa kër bon waratoo laaj ndimbal ndax yaa ngee liggéey coopérative bi am nañ ko 2009 agrément Hassana moo ko def ministère Hassana moo ko accordé jox nu itam dimbali nu itam bi mu ko defee am na tuuti appui bu mu nu defal ñu sant ko ci gërëm ko si wax dëgg yàlla ministère yi fi jaar yëpp nag noo ngee door a am coono
waye ministère fi jari ku ci ne xamna même bu ñu demulé ci mom mom xamna ñan ñoy jigen ni ministère fi jari yépp xamna ñan mais légui fan ngeen tollu ak tay ji li nga xamni door ngeen ko barki demb muy ben ndaje mo xamni ay jooni nit ño fa dajé won fan ngeen ci tollu au juste depuis bi ngeen ko défé ba légui lan mo ci feñ wallahi lan mo ci feñ waaw li ci feñ bare na ndax adina yépp xamna ni jigen ñepp mool yépp son nañ ñom l'essentiel mom même monsieur le président xamna ni moolé son nañ waxunu ministère rek waye ñi ñepp yow mi tok xam nga ni moolé son nañ xam nga ni jigen ñi son nañ xam nañ ñay jaay son ñay jënd son nañ ndax bu démé ba yabo di jar 400 gi wala 300 gi kilo yap ngi 3000 gi ci lo xamni yabo da nga daan soxlo sax ñew so ma fa may lako wallahi ku joggé liggéey sa bureau ba paré nga wacc dem sa gigé nga am sa mbousse yabo ñu may lako djeje li mo li mu yanu atanu ka de te du assurance tak du kanam du dara lu nga xamni mol yi jigen ak sen jigen ku febar dem hopital yay fecc sa bop du ben ordonnance bu le gouvernement di la dimbali du ben assurance bu sa gal dajje ko yoy akay fay mais Oumar est-ce que tay ji yakaroni jafé jafé yi ngeen di dund yep tay ji ci walu naf gi ci tfs gi ci programme yi nga xamni yeen nga kay join ni yep est ce que yakarul len ni yeen ka tek sen bop ci ñaka entre non d'une part man na nek ci xam xam yi ñoo bokul fiñu dajé mais tamit duñ ko tek suñu bop ndax lan motax manam naf gi ku fi nek di liggéey rek da nga bëgg liggéey ci jamm liggéey ka liggéey bu baax mais ande bi tamit dafa am solo wa ande bi dafa am solo parce que yi tamit buñu xolé ci alduna bi yépp fepp fu way nek di liggéey war ngeen am lu nga xamanteni mo leen teunk war ngeen am syndicat bu nga xamanteni mom moy sen syndicat de travail jafé jafé moy sen syndicat de travail jafé jafé bi gëna feus ci sen ay mbir moy amu leen leadership amu leen manam njit nak kenn ngul kenn jitel ko commencé liggéey ben affaire su ëllëgé nga gis benen groupe taxaw fa lolu mom defo la ci yeen mool yi wa d'accord xam nga leadership bobu est ce que tay ji du len indil ay tolof wala sax tolof bi ngeen di dund tay ji mo len ki indi parce que gisone ngeen li muy ñew bu yag te gemu len ko won régler effectivement parce que depuis 2010 ba legui ma ngi def ci ay yengu mool yi bon manam amna ci xam xam te xamna ci lu bari tamit xam nga lolu yep ci gannaaw dama ka bayyi mais actuellement fiñu tollu ni la wax ni fiñu tollu ni amnañu ay njit donte non moli sunu est ce matenango est ce njit di matenango parce que lolou moy problème bi aussi waaw deug la amnañu njit yu mat njit amnañu njit yu nga xamanteni mat nañu njit ma sha Allah alhamdulillah tay amnañu yakar ni dañu avancer bu baax ndax yi tamit comme ni nga waxe rek manam nun mol manam nun sonalunu kenn nun sonalunu kenn ko am problème sax bo ñew meñu régler sa problème ci tefas gi parce que buñu arrière tout ci corona bi marché dañu tej ñepp dañ ñew wacc ci tefas buñu tolé wul zain mi mo fa nekkon dañ bañu bamu togi ak nun dafa ñu wax ni nun marché dañu tej geej gi mo fi nekk accueillir leen nit ñi nun dañu ñew jël nit ñepp accueillir leen ñi nekkon marché ku sama ku amone mbokk bu nekk marché bu nekké juroom bu ñewé ci yow da nga kay bayyi muy liggéey ak yow bu wacce mu am ndawalam am dépensam amuñu ben problème te bu quatrième bu joté ñëpp dañu ñibbi ak nuñu mën ñibbé dañu fexé ba ñëpp ñibbi bon ça veut dire que ni nun xam nga comme li nga wax rek ak ak yelef nun ñaata at ñogi xex suñu ak yelef toujours dañuy xex dañuy calmer dañuy dem ba tok mais buñu togué manam liñu doon xex dañuy gis ni manam yépp dafa naxsayat lan motax mu naxsayat moy lima la wax légui moy est ce que du problème organisationnel ak problème aussi njit parce que des fois aussi timit que mën ngeen am confiance que ci li ni wax ta ay njit di len ko tagal di len ko taxawal suñu ñëw ñu rendre len compte ni len li def nañ ko fekk na la nek lu lalu ci souf li du depo ak lool parce que xam nga nun mol non nek ñu am tane manam lepp lu ñuy wax dañ ko gëm gis nga nun mol bu ñuy wax suñu xol nañuy waxé donte waxon naka wul zain ni won naka jour bi ñu ndiké tampo man ak mom mo wax ka man tam manika man d'accord na li ngay wax yépp parce que peut-être tu as biologie de pêche dim nga jangé ba ñu am mais amna lu nga xamanteni manoko xam tanko togo acteur de pêche bi mu laaj ma sama tour mo wax ka sama tour mu bindé ka jox ma ben ké jox ma rendez-vous mu ma jour tel heure tel na nga ñëw mais bu ñu ñëwé bu ñu togué ñu waxtaan ñu ñaar dañu tombé d'accord mu wax ñu nunu dem leen mu ñu yeen mool yi dem leen geej dem leen ngeen xalaat lepp li nga xamanteni moy ñongal geej gi ngeen bindé ka ngeen andi ka malgré que défar nañ ko yépp bind nañ ko wax deug yalla andi nañ ko
mais fekk mom mudé mu tombé ki jox nañ ko mais tamit peut-être que ni man na am ni sax xolu ka daf ko depp ci table bi wa lima laaj légui Yassine mom la bëgg del soit ak yow ma laaj lako moy ap gannaaw bi ngeen doxé sen doxu ñaxtu bobu nga xamné jooné nit jéne nañ ci lan mo ci top est-ce que bobak légui amna ci fan yi ñu jëm ñaari fan yi ñetti fan yi lo xamni soppé ku na sen digënté ak ministère bi ak ministère bi wa li ci soppé ko mom lén la dafa woté wat rek demandé wat audience ñu ñëw sét sika gannaaw manifestation gannaaw manifestation am ngeen jotay ak mom amnañu jotay ak mom amnañu jotay ak mom li ñoo wax rek xamna ni koku après mom nga ka lajjat ndax mom mo dimone oyas bi man déwmo won mais manam ci walu licence taxi mu waxon manam lolu dara soppé ko aussi manam mom daf ni du ci arrière dara d'accord nañu parce que moy ministère bi bu ko nexé mu ni bu mu arrière dara mais tamit comme nun mol yi xam nga nun dama dégg sax ñu nan pétrole buñ koy exploiter dañuy jël 5% diko jënc pour les futurs enfants mais nun li dafa nek lu nga xamanteni buñ ko accepter suñu dom yi buñu ñëwé manam dañuy liggéey ba des zéro lolu motax nun manu ñu ci dem manunu ko liggéey dal manunu ko liggéey lu jëm ci walu sen tournant ñongi présenter lu mat 102 000 familles fokk mursiniyé xam ka ñongi présenter lu mat 102 000 familles buñu calculer manam nombre bi dugg ci gal gi rek ñu calculer chaque père de famille mom moy concerner 102 000 familles et directement bi mais indirectement bi ken xamul numu day parce que indirectement bi dañuy wax région mauritanie yep la bon nak manam nun dañu daan former sax xalé lu bandi yam ti ñoy nek ci tefas gi dañ leen daan former di leen duggal ci gar gi mais tay bu lolu démé ba amatul peut-être insécurité man na am manam lolu yep où est le responsable comme nama ko waxé won rek nun dafa melna bu yagg ba légui dañuy joy président bi du nek au courant man dama yakkan ni ñuy wax mom président bi du ko dégg wala manam ñi nga xamanteni ñom ño war sétu lu ñu wax ségg ka jox ka ka manam xana duñu ko wax lolu yakkar la mais ñi tu rémi moy l'homme le plus informé de la mais d'accord l'homme le plus informé bon manam suñu information mom ci biir dëkk bi xam nako li xew ci biir dëkk bi xam nak ak dund gi fi mu tollu manam fi mu tal ni fu mu tollu ni wax dëgg yalla kenn ku nekk manam lo dund nga tal parce que ñepp xam nañ ni nañu wax première nécessité lu mu daan jar ak fi mu tollu ni ça veut dire bon bu ci mol yi teggo waté bon benen problème dañ ci ñëwaat ta mol yi lima mëna wax moy que ni mol yi li ñu mën fi ci Mauritanie artisanat li ñuy wax pêche artisanat li mu mën ci Mauritanie fi amul benen métier bu ko man bo démé cochère botay ça te concerne même pas 15 personnes ak ki kay débarquer sa port ba nga fay dem sa yoon jëni fu mu dem Europe la jëm extérieur la jëm mais artisanat buñu xolone chaîne bi nga xamanteni rek moy ki am jëne dafa xeyé kërëm ñëw jox ñëw ni man damay dem wuti ndawal ak dépense kèn xamul nu mu day yalla mo dimbali mol mo ci yow bo amulé dara bo wacce tefas mol man nga am ndawal am dépense mais légui fimu nek ni fu ngeen toll fi ni da ngeen taxaw dañu taxaw depuis no ngi taxaw depuis le 30 Mais le 30 jusqu'à le 30 ba légui est-ce que lolu du donne du dem ba nek ben crise bo xamni ken dotu ko meunte lo xamni li tubab di wax ni irréparable lay don ken muntu ko defar wa man na nek parce que nous actuellement nous dañu paré pour jël sunuy gal yu mag yob li ñuy wax sen tournant nous jël yegé ci kaw parce que nous ay mol nañu ñaku ñu pexé mais amna yenn gal yu ngeen bayyi ñuy dem gal yu ndaw yi xam nga buñu waxe artisanat gal yu ndaw yi ñu bayyi nañ leen ñuy dem waaw parce que ñoñu bayyi nañ leen ñuy dem mais li ñuy wax galu mbal yépp dañ leen arrêté noir jusqu'à noir dibu amul gal bu dem alors légui kon da ngeen di menacer yenn leen su fekke ni lire li jënte wuñ ko da ngeen fas yene jël yenen gal yi nekk ci kaw ngeen wacce waaw ñu jël suñu gal yu ndaw yu dugg ci way dañu am luñu lek dañu am luñu nan ba yalla soppi jamono ndax kep ku fi nek yaakaani li nga yor du jeex kon c'est dire yeen su ngeen suma ko deg li ngeen wax moy jafé bi ngeen di dajé moy bi ngeen di rencontrer moy gal yoy nga xamni mom ngeen di jël muy fil tournant yoy dépense bi mom mo bare ba nga xamni su ngeen ci demé tamit du ngeen ci mëna régler dara lolou mo waral tax ngeen lolou mo wara mëna tax ndax suma dello 2016 50000 nan dan fay 50000 ou bien 2016 50000 ngeen dan fay ñu yobbu ñu joge fa
joxnu ci 2016 bi ñu jël ñu ni da ngeen di fay 385000 ñu joggé fa di fay 385000 té bo xolé arrièreal 2016 ñaata at la nga ñëw 2016 même pas 2022 ñu ni da ngay fay 1,110,000 ñaar yoy c'est incomparable def nañu xol nañu jangat nañu vraiment tok nañu ak suñuy papa yi ak suñuy ñëpp ñu wax ni ñu li man ñu ko liggéey bu ngeen ci duggé du ngeen dem bon doon ci dugg mais est-ce que jourign ji ci bopam bi nga xamni mo jël mesure bobu def ko wax na len techniquement lan ma waral tax mu def li waaw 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 mom waxuñu ko mais amna ben directeur bu ñu waxone 2016 bi ñuy def fofu réunion yi mu waxone nañu bi ñu défé bi ñu dénné mesure yi montam muy wax ñu wax amna sama ben grand mu wax len ni len Iba Sarr mu wax len ni len mesure yi ngeen jël gal yi mën ñu ko liggéey ñu ni ko non c'est pas pour les pirogues mu nek yi dañ ko fi tek pour les navires surtout les bateaux turcs ñi nga xamanteni union européen day fay lu bare ñom dañuy fay lu neew légui ñom dañ leen taxer li pour ñom ñu mën di fay lolu mo taxone ñu defone que ñu defar loi bobu mais depuis loi bobu ba légui man depuis loi bobu ba légui ministre bu ñew da nga nan du pour nous ku ñew ministre de pêche bu ñew da nga nan du pour ñew mais ki dafa ñew tek dossier bi ci table bi ñu dan ko fay te yi tamit benen bi moy kañu ñun d'accord nañ ti un ministre dañ lay respecté bu baax mais comme ni mu taxawé ci devant assemblée manam diñu démentir nous di wax ni manam kadjata malik si liñ ko wax du deug kadjata malik diallo liñ ko wax du deug au contraire kadjata malik diallo limu poser question yu poser mom mo normal que mom limu répondre kadjata malik diallo 1,110,000 la wax mom 1,600,000 la wax vidéo yaangi ñepp amé kuko deglu wa daga deg mom daf ni kadjata malik diallo liñ la wax c'est faux c'est 1,600,000 te kadjata malik diallo daf nek 1,110,000 bon ça veut dire que ni su fekente ni mom nañu jël denk walu jeuwriñ gi walu naf gi mom ñu ñew mom mu togg ak ñun ñu waxante ak ñun mo gën amna fu nga xamanteni yi tamit suñu problème la kadjata malik diallo député le du peuple dafa war luy metti askan bi mu wax ka wax naka fa mako war waxe mais est-ce que djoumou len fofu aussi timite parce que bala ngeen di dem di tok di waxante ak un député pour muy défendre sen ay idées waron ngeen meun xeyna trouver ben consensus ak mom yi nga xamni moy sen kilifa est-ce que du lolou bok na ci li nga xamni moko remonter wala merloko ba nga xamni tay ji mu camper fi mu camper wa d'accord lolou meun na nek mais mom dafa baré gisante yi pourtant ya nga wax legui ni yeen ngi gisante domal la après ci lolu bi kadjata malik diallo defé lolu bi nu defé manifestation bi ci nu gissanté mais avant lolu dafa ni nu carrément su ngeen ko manulé fay du ngeen dugg ci geej gi amatuma luma waxanté ak yeen kon négociation daf ko defal ak yeen waaw defu ko ak nun defu ak nun négociation ma ñew fofu yassine Oumar mi ngi wax légui ni yow bok nga ci ñi nga xamni gissanté won nga ak mom ci gissé bobu lan mo fa jenn ci gissé bobu lo xamni dal na sa xel wala lo xamni dalul sa xel wa lan mo fa genn moy kadjata malik diallo mi bimu waxe 1,100,000 xam nga mom daf ni 1,600,000 legui bimu genné ci lakani ka ñewal sama bureau ma léralal la affaire yi mom bimuy dem ci la woté après muni nanu am quelques personnes yu nga xamni daanu man dem jakarlo ak ministère bi lan mo fa genn ci jakarlo lu fa genn moy dara soppé wu mom famu nekkon tek na dafa tek role yi ben par ben bu si nek mu la li la si yok mom neena yok na si 12,500 yok na si 4,500 par tonne yok na si 12,500 yok na si 4,500 yok na si courbine yok na si dem yop te lolu amul won séparation lu tax 380,000 mo li don ko fay amul won séparation mom bi mu ñëw dafa tek kayitam ci table ji mu ni li nangam prix bi li la bamu jax tak bamu tomber 1,110,000 wa mais legui bi ngeen gisante ak legui bi nu gisante ak mom parce que Oumar legui dafa ni xeyna du ñak amna len soppé mais lan wala bu ñu ñewé mom dafa tek kayitam mom ministre bi limay wax mi ngi koy deg dafa tek kayitam ñu tok ñu ni ke legui lan moy solution kadjata malik diallo wax ka ni ka li nga waxone yeen bi ngeen di dem di gisante mo da ngeen and ak kadjata malik diallo waaw mom mo nu yobbu fofu mom mo don dem nun du nun lañu wo mom mo don dem mais bu muy dem daf ni force am ñetti nit wala ñetti nit yu ko comparer manam
ñi xam mbir mi waaw kagn ndax mom comme limu waxone ci ensemble rek mu dindi kagn que 1 million 600 liñ la wax du yoon légui mom loolu mais est ce bi ngeen togué fermel na ni 1 million 600 000 wax nak mais nak du 1 million 600 mom est ce mom nangunako wa nangunako parce que wax nak nena lima leuk ba ni que 1 million 110 té mom or que 1 million 600 000 la waxone ci ensemble mom nena que 1 million 110 000 lañu war fay ñongi 7e mois fayaguñu ku fayul do dugg ci gigi ministre bi loolu la wax barki dem liki yeen dama bëgg ngeen léral fi ñi nga xamni ñoo leen di sétane parce que askanu sonnon de sonnon lool man mi fu mu toll fi ni des femmes togane parce que ak sama gañi genre medine yoyu invité ma la ke jeun gagnal lek la ke jeun des femmes tok ba sa Omar jox ma ay mbir yu bax yu ma ki yoyu gagn nako mais dama bëgg xam lan mo waral tax tay ji situation bi tollu fi mu tollu fi ngeen campé fi est ce que lolu sou continuer ni yene ngi wax legui da ngeen jël sen gal yu ndaw yi ngeen dem da ngeen am lu ngeen dundé da ngeen am lu ngeen nané lu ngeen lek lu ngeen nan lu ngeen régler xéne sen problème famille mais secteur de la pêche ñep xamnu ni secteur la bo xamni ci comme réew mi dafa am solo lol te tay ji su fekké da ngeen continuer tay ji ci campé fi ngeen campé ni du solution du am alors yan mesure ngeen wara mëna jël tay ji pour régler problème bobu xamoloni Babacar dafa tombé période poulpoul mota gal di dem mais bu fekkon tombé wul ak période poulpoul gal du dem ndax gal yu ndaw yi ñongi wéku ci galu mbal yi ndax galu ndaw yi même djey ya boy lay lek khurumboj ya boy lay lek khurumboj mo gën touti ci jëni ñap ya boy lay lek du lek benen mep du lek lenen ya boy lay lek bon bu fekkon du période poulpoul manam gal yep dañu aju yep aju neex aju ça veut dire que poulpoul bi su fekke ne période dem jeex na gal dootu demati bu gal mbali dem la gal dootu demati ndax mën lo di jënd caisse ya mën lo di jënd sako ya boy 30 000 gey wala 40 000 gey pej jour mënu lek nga dem fi del soir mënu lek dafa tombé période poulpoul motax gal yu ndaw yi di dem mais bu fekkone tombé le galu ki numu tudde poulpoul gal du dem mais Omar su fekke ni tay ji fumu tek fini jeurign ji dafa campé fumu campé ba tay ji taxaw fumu taxaw yeen sen plan B lan la mu taxaw fumu taxaw ni waaw nun xam nga actuellement ni amnañu ay plan B amnañu C dem kon dem ngeen ba C waaw plan B bi lan la waaw def nañu A desna B desna C legui B bi lan la amna lu nga xamanteni duma ko wax ci caméra bi mais dal lima man wax moy kani nun suñu problème dafa nek problème bu nga xamanteni dafa laal mortini yeb parce que so xolé parce que lolu tamit il faut ñu reconnaître len que ni geej gi mom wax deug yalla secteur la bo xamni lu muy dundal ci doomu adama parce que xam nga ministre bi ñu denk walu naf gi xam nga bo démé imrop ñom ñoy scientifique yam tan ñu ëmb naf gi ñom ñoy naf gi 1 million 800 tonnes la mom la mortini di débarquer année bi 1 million 800 tonnes 1 million 800 tonnes 1 million 800 tonnes dafa bare machallah te biñu xolé ñom dañ ni mortinier yi amuñu ci luma ci luñ ci nap lumay 400 000 tonnes mais décide bi anamu waaw loolu la bëggoon laj décide bi anamu il faut mortinier yi xamni décide bi anamu ci décide bi mom nañu jël sédélé ke boto yi jox leen ka ñu tassaré ke ci ñom ñukay nap mais boto yi balang bo len den napolo ki nga xamanteni da fay nap pour population bi pour Mauritanie manam boto yi li ñuy nap comme ne nga 1 million 800 tonnes moy genn ci naf gi légui 1 million 800 tonnes nang ko bëgg wañ mais pourtant chinois yi ñoo ngi fi ñom chinois yi napu ñaa quota chinois yi napu ñaa ko xaw moy polin dong la xawma ñoo napu ñaa quota amna ay union européen ñoo ngi fi xamuñu lu ñuy napé riche yi ñoo ngi fi ñun xamu lu ñuy napé mais nañu wañi boto yi nun ñi ñu bëgg napolo quota nun mortinier té ñuy nap di jox population mortinier quota bi ñu dindi ge ci nun ñu bayyi ñu bañ nap quota comme niñ ko daan doxale nun ñu bañ nap quota nun ñu nap jox population mauritanie ñom ñu dund mais bu fekente ni man dang ma surcharger taxe yi dafa surcharger dafa bari nun xam nga nun mol amna ñu pexé bu nek ci walu nap parce que nun no xam geej bu fekke dafa surcharger mais jëmi bu ñëwé da fay gëna cher té yow yaangi ni toujours damay gis
ñi wax naan napa len ngeen jox population bi ndax ñu am jeun bu yomb voilà justement mais fofu fofu la bëgg sax ñu taxaw fa jeun bi nga xamne tay ji nguur gi da kay jël diko joxe diko jox askan wi diko dimbalé manam ñi nga xamne ñoy dëkk dëkkan yi nekk ci biir dëkk bi ak même biir capitale bi nang sax sax point de vente yi nga xamne jëwreñ ji jënne taxaw nako pour que subventionner que di jappelé askan wo jeun bobu fan lay joxe waaw jeun bobu nonu bato industriel ñokay bato industriel ñokay nap wala yeen seen bop yeen kay nap bato industriel ñokay nap ok manam bato industriel bu ñuy wacc amnañu pourcentage bu ñuy jël ci ñom mom nañuy jël diga tassaré ci population bi mais xam nga jeun bi ñuy tassaré ci population bi ak jeun bi ñuy nap nuñ bokul lan mo leen wuté wa parce que ñom ñaar bokku ñu jeun balé peut-être jeun la bu nga xamanteni dañ ko congeler won yag na tunu dañuy yëb jeun nap jeun bu xamanteni légui daraj baangi natcha ñu jox la ka nga dundé ka ba paré suñu jeun peut-être que ni xayna bé moy mais bé bala nga kay am donc ñom te ñom jeun bi ni envoyer djel ji dika jox askan wi ñom seen walu bop kilifa yoyu duñ ko lek non jeun bi vraiment yeen jeun bi ngeen di idi la ñuy lek waaw jeun bi ñuy indi nañuy lek jeun bobu ñu leen di jox nonu jey noir bobu man vraiment gisuma kenn ko nga xamanteni fi dal da nga nek borom doole ngeen jey noir bobu ngay do ko sax jeund chanchar non chanchar do ko sax jeund bon nak nun nun manam secteur bi man je ne sais pas am xamou am lo xamanteni manuma ko comprendre nun dañu fi nek nun di dundal askan bi te manam sunu ak sunu yelef ken joxunu ko nun gisunu sunu ak sunu yelef gisunu ko ci ben bor waaw sen geud dal joxunu len joxunu ñu ko dara alors yassine alors tay ji ya nga doon jundju sank que ni difficulté yi nga xamni da ngeen kay rencontrer muy jëm ci li nga xamni moy da ngeen jël wéku sen bop ci sen ay goor ñi tay ji dematu nu geej comme ni nga waxé xalé jël nu vacances ñong ci biir kër gi jafé yi ma ngay continuer di tax alors est-ce que ci benen côté yeen ñi nga xamni sax dama leen di tuddé doomu ndiago yi parce que da ngeen nek ci secteur bo xamni bo am solo la est-ce que fayourou len aussi timir sen mission est-ce que delou wat ciosan bobu ngene waron delou khalat que depuis bobu khalatou len ke parce que mol ñep duñ dan wax ni mol xel mom li ci nek moy yaq rek parce que tellement que mi ngi am khalis bi mi ngi am limu bëgg am manam amunu politique de amunu vision dal ci kanam lo xamni dan ko meuna réaliser est-ce que lolou tay ji indi wul tolof bi mi nga xamni mom ngeen di dundou tayji parce que da ngeen di xamni jamono aussi timi day dox te metit bi day dox te tayji quoi qu'on puisse dire aussi il faut qu'on accepte aussi que nos gouvernants muy gouvernement yi aussi timi que duñuy dundou bu metti muy crise manam sanitaire bi fi dial muy covid-19 bi ñepp gis nañu ni jafé bi nga xamni tarna lu mu sëngéme réew yu bari réewu Mauritanie lu mu metti ñi ñangi dundou di lek di naan amna ño xamni tayji jafé joju si yeen sen réew sen réew yi ñong kay dundou bu metti est-ce que do organisation mo waral taxte ji ngeen ex fi ngeen ex d'accord baba ci jafé babacar moy lima la waxon rek gis ngeen nit boudé am lu ngay xamni téyayu bakanam la manam am na yu bari do ci dugg té gis ngeen jigéen ñi mudi goor ñi comme li wala waxon rek manam nimbal yu bari mi ngi am ci réew mi pourtant nun ñi non la na soxlo nimbal waye babacar dafa am fu nga xamni munulo ko xëccio luñ la joxul munulo ko xëccio lu ngay xamni def nga yow xam nga ni fi nga ko war tek te tegulo ko nga tek fi bon ki du ko xam nax mi fi wala det ndax bu fekke nimbal dafa war ñew ci rew mooli war ci am jigen ñu war ci am ñun dañu war dimbali ñaata nit lañu dimbali ci rew mi ñaata ay jigen lañu dimbali ci rew mais nimbal bi timit yassine nanu waxante deug il faut ngeen jaar fi ngeen wara jaar pour ñu mëna dimbali mais jaar waru jaar manul wessu nga organiser am coopérative am récépissé am yépp am lénen ak lénen mais so jarul fi nga war jar ko am ci ndimbal bobu nga am sa récépissé déposer comme ministère de pêche wa d'accord nous fa lañuy déposer mais dafa am ay caractère xam nga lolu daf ñu bëri dañ ci joom te xeyna joom bobu timit yeen ci ngeen nek moy su fekke ni da nga bëgg ndimbal bobu dafa am ay documents yu mu andal yo xam da nga wara bind gis ko xamni xamna mbir bi bindal la ko régler la ko ba mu ñu yañ nga dem nga déposer pourtant ñi ko def ñepp jot nañ ko su mais su fekke ni jaaru len fofu rek gis nga financement bo wor ñew ci jigen ñi wala financement bo wor ñew ci mol yi par exemple jigen ñi sax lay wax mudi jigen ñi mudi ministère de la femme du ministère de pêche xam nga ñaari côté rek la ñu am ndax pêche la ñu yëngu
Ay jigen tout à fait ñaar yoon lañu wara déposer sonu financement defar sonu kayit bind sonu demande bind sonu yobbu ko tek ko fan ko war tek mënul passé lolu xam nga lima jaxal ci yeen jigenu mool yi su fête 8 mars joté muy fête de la femme xamni ñepp dañ koy fête ñepp di wone sen bop di wone sen mandar man jigenu mool musuma gis fuñu organiser wo feussel sen bop wone sen bop comme ñepp Babacar ñu dañ dan dem 8 mars dem ak organiser sen bop la parce que da ngeen ni da ngeen am sen organisation defal nankar di dan dem di organiser pourquoi du ngeen organiser sen bop feussel sen bop comme ñepp feussel duggu ci yenn mbiri am ngeen ay kayit yu len may lool xam nga lutax ñu décourager ma wax la du tax ñu décourager dañuy ñëw ci le 8 mars télévision ñëw ci 8 mars du génn sonu ki koku jamono ju jëk la dootul jamono ji nonu décourager nak dootul jamono ji ça fait des années et des années nga légui ni média bi dañ leen ko ubbil parce que suñu leen ubbi won média du ngeen fi tok tay ji di wax seen xalaat d'accord te ci télévision nationale d'accord lolu nak gis nga lolu xam nga lolu djégu bu reuy la wa lolu nak bokkona ci lu ñu décourager ok jeexna découragement bobu kay warul nak wa lolou nak bokkono ci liste découragement comme jeexna nak nit da ngay xex sa ak ak sa yelef ba nga fek ba nga am li nga wara am wallahi est ce que du lolou tay ji mo len seungel da nu xex ba son hein xex nan ko Babacar mais xex du taxaw xex nan ko ba son da nu xex ba son budé déposer budé lu né budé financement budé fu nek fu nu ma suwo amul lu nga xamni ci dëkk bi dañ koy def te nu ci dugg c'est parce que jaaru len xeyna fi ngeen wara jaar amna lo xamni manké na te so xolé limi la wax bu baakha baax da xamni amna lu manké wa xeyna amna lu manké li manké nak donu ñaan pour gouvernement bi matal nuko mais yeen kay jëk matal seen bop donu ñaan pour gouvernement mais yeen kay jëk matal seen bop ñun taxaway nañu taxaw non fi nu man yeb mais le gouvernement bi mo no égalel no ngi ñaan sonu président mu yeugalel lu sonu yeene alors ñu ngi jëm ci ñetti atu njitu rewmi fi ci bop rewmi defana ni mom xeyna manque chance bi nga xamni mom moko dal mom moy ñewna bi muy jël rewmi yagul dara crise sanitaire bi ñew crise sanitaire bi ñew yaq lu bari ci aduna bi ba taxna des fois duñuy wax ni sax ni limu duggal mom ci walu subvention pour mëna maîtriser li nga xamni moy rewmi fay di fay salaire mbir mi di meuna dox defana ni lolou il faut que ñepp nangul ko aussi tamit que ni malgré jafé yi nga xamni amna mom dundu nako def mi ngi mi def nako alors tay ci ñetti atam yi nga xamni mi ngi tok ci bop rew mi legui yeen lan ngeen ci gëna yaakar muy message bo xamni yow en tant que responsable ci walu nafki dak wax mu don lo xamni dana ko deg parce que mi ngi ni setan wala jogé walam ñu ni setan mo xam li su ko déggé dana ci duggal loxam té j'en suis persuadé que ni affaire naf bi fu mu toll fi ni su continuer du arranger ken té mom ci walu bopam dañ ci yëkëti ay cadeau yo xamni dañ ko ci wax légui ban message nga kay lancer bon waaw message bi ma kay lancer monsieur le président message bi ma kay lancer mu nekk message bu nga xamanteni lu nekk sama xol la toujours luma daan wax la bëgg ka lancer bëgg mu déggé ka moy que ni toujours manké ñaan ka ni manam liñuy wax ni moy pêche les pêcheurs liñuy wax ni moy pêche mol yi manam code pêche biñu len defal bëgg na mom mu defarat benen décret mu daniel ka ñu réviser wat ka ñen da ngeen bëgg ñu soppali wat lepp ñu soppali wat nekkin bi xolaat taxi et taxi arrangé wu len ndax taxi arrangé wu ñu bëgg na mom mu di mu wax lolu mu soppi taxi tamu tek bëtam ci walu naf gi mais texte bobu du mom mokay changer wa mais xam nga mom xeyna ay loi la loi yo xamné assemblée nationale mom moy mais xam nga mom mais mom amna ci tier wa mom fimu toll ni mom bu défé décret rek man na dindi lo man di dindi lefa nekkon man na di lefa nekkon lolou motax ñun ñu bëgg mom mu def décret pour dindi lefa néwon ñu refuser wat ke ñu wo acteur de pêche yi ñu tok ñi nga xamanteni ñoo ngankay pêche bi yëp ñu tok liñu war waxtane ka ba tek pêche bi ci yoon bu baax lolou bëgg na mu def ka mais Omar xam nga junjunal ka sank nga daw nga ne mo non lolou doko wax fi d'accord mais dama bëggoon xam légui comme yeen nga ci mouvement activité yoy nga xamne yeen nga tok sen roxu ba tay fu mu toll fi légui fan ngeen jëm après
parce que l'optimisme c'est très important parce que timis su ngeen beugé tok ni ngeen togué ni ben dana metti ci yeen mais dana metti aussi timit ci ñi yaakar ci yeen dana metti aussi timit ci population bi alors légui lan moy solution bi nga xamné yeen ci seen xalaatu bop nak waxuma walu nguur geek yoy mais yeen en tant que ay nappkat en tant que ay acteur lan moy seen xalaat lo xamné tay ji bëgg ngeen ko taxawal mo xamné dana mëna trouver ben solution bo xamné seen biir da ngeen ko mëna lijeenti en attendant. Wow. Nous, en tant que napakat, ci ci walu sen tourna encore li ñu mën trouver actuellement ni moy que ñun déjà trouvé nañ ko li ñu mën def moy suñu xalé yépp jeun nañ leen tass nañ leen duggal nañ leen ci gal yu ndaw yi ñogi dem geej ça veut dire nous mag ñi ñun ñofi dess kon yeen amu leen jafé jafé ci walu bobu yeen gi gérer le quotidien wa nous ñogi jema gérer mais benin bi li ci dess moy que nous ñi nga xamanteni ñoo fi nekk yoré nekk ay responsable ñoo ngi dem di gisante di nas di nocci pour yi tamit nekkul mbir mu nga xamanteni yi tamit suñu mbir kessé la parce que yi tamit dañ ko bëgg yaatal ci mortini yépp kenn ku nekk jot ci sa walla kenn ku nekk région bu nekk bu gënonu ku fa nekk gouverneur bu fa nekk nga xam problème bi lan la bu féké jeun def daan ñew sa dëkk bu jeun manké ñewatul nga xam li ni li mo causer ñakati jeun bi du nun encore une fois toujours dañ koy léral nun bañu ñu fay du nun ñoo bañ dem napi dé mais li leen tek mo dis liñ ñu tek mo metti bu doon lu ñu man wallahi bu doon lu ñu man ak man nima xamé mol wallahi bu doon lu ñu man dag ko non ko yagg na ba dem mais légui tay ji gannaaw organisation bo nga xamné yeen ngi koy wax ni xalé yi ñi tass ngeen leen ci gal yu ndawé ñuy dem alors lan la galu manam fil tournant yoyu meuna yak su fekkene demunu geej wa galu fil tournant limu meuna yak mom bare na bu fekkentini demunu geej crise bu reuy babakar bare na meuna am bu fekkentini manam bo xolé bo joge bo ñewé 5e nga dem 6e dem basra dem neutek dem keuba dem ba pk côté yoyu yep luñuy wax sen tournant dem ba tarxid yi luñuy wax sen tournant mo len développer luñuy wax pélagique mo len développer parce que bo xolé jigen ñi même wa coopérative taku jeun dañ lan def sen jeun yaboy sen frigo yaboy di dem di jaay ci tarxid yi yoy yep jigen ñoo ñep tay bo démé marché ganar da ngay gis ku dem geej mu jënd 10 panneaux yaboy bari na mais bu ñëwé ba marché ganar amna juroom minute yu am tane kenn ku nekk dafa wara jënd ci mom ben pan yubbu ko ci ben ñi dem tundu suwelim ñi dem fofu ñep dem jaay buñu démé nak ba ñoo ñu famille yoy yep tok ça veut dire il y a problème famille yoy yep tok seen goor ñi dematuñu ligéyatuñu amatuñu ñu leen jox ça veut dire que ni kenn ku nekk ci la nga nekkon sa la sa xel di delu wat ki nekkon ci banditisme xalam day delu wat mu demat ci banditisme ki nga xamanteni agresseur la won xalam day delu wat mu demot agresseur wallahi la wax 3 ans yi seen tournant bu gal yi demone nañu avant sunu gal yi dan na buñu ñëwé dañuy xex ak bandi dañuy xex ak ñom dañu amé sunu ay yatt parce que au jour lañ leen di agresser waaw lañu au jour bi nañuy agresser mais wallahi légui ni gal gi bu téré manam do gis ku ñëw ni dafa jël sa jën non parce que ñëpp biñu démé ba xam mentalité yi ngeen changer parce que kenn ku nek parce que ki ñew da am ben ñett juñem ak ben mbusu jëneem yobbu kërëm koku du soxla di ak voilà biñu ñëwé dañu changer idée ñu wax leen ñun ak yeen ben nañu il faut ngeen denc li ngeen nek ngeen ñew ñun paré nañ pour duggal leen ci suñu gal yi ñu duggal leen ci suñu gal yi ñuy dem di liggéey di ñew di am ndawal di am dépense lu nga xamanteni da naka défal sa yaay da naka défal sa papa nga commencé ka def manam wallahi nun bo démé ci morti bir mortini gi bo démé ci chargé bi fo meun dem ci chargé bi mol yi ñongi ci galu mbali dañuy dem ba légui ni actuellement nuna ñom dañu tudenti ay dom ben nañu seen wajuri dañuy ñew di nu gëreem nan ci yoon yi ngeen tek suñu dom bo démé ci ñeneen tamit dañuy ñew nga gis kuñu la man day sama dom ñewutul won sama kër mais xamna ni kër yi ma ko fekk mu nekk fi këru nit ñu bax nañu ndax soppé ko bi ma gis ci mom lolu bon nak manam secteur de développement la won bu nga xamanteni manam liñuy développer ci doomu adama dafa bare machallah te ñuy dund ci ñun dafa bare mais Omar retour au berkay parce que aussi timi lolu dafa nekkul ci sunu culture lolu il faut que aussi timi ñun ñukay wax nekkul ci sunu culture ñun manam wolof dañu feex woyefal fu ñu tok rek ñun lepp matna lepp baxna
lu neewal aussi timit que lu nu jox rek doy na lu ko ñun mom lolu bok na ci li gëna tardel wolof ci mim rew da xalaatu ben yoon aussi timit au berkay manam tay ji yeen fi ngeen bok muy ndiago ndiago ban dekk mako upp richesse tay ji ci Mauritanie est-ce que bari na non bari wul ben ndiago da ngeen ko sagane da ngeen ko négliger la ngeen fa war def defulen ko te pourtant tay ji su ngeen moytuul dana am leneen lu len cey bet xena euleuk lutax retour au berkay bobu xalatulen ko defulen ko pour dem ben ndiago mbay mang fa ndiago naf gang fa tay ji am ngeen port bu mak bo xamni international la lan motax tay ji ngeen jël sen beut jël sen ité jënd sen eum yépp samp ko rek ci bir capital bi Nouakchott ak deuk village ni mu nexé gasoil dula ray waaw koku deug na pollution dula ray koku deug yuuxu dula ray waaw da ngay gis verdure bi gis dex gi gis geej ta ndiago bo fa nekké do jënd dara lumay ciép ak dewli lepp li dem ci cadre gi da ngay dem ci gannaaw nga jël lutax ngeen bëgg valoriser capital bi nga xamni ñepp tassalon fi ngeen baye waaw d'accord xam nga benn bi moy ñun ay mol nañu li gëna nekk danger ci ñun ci ndiago moy kani dañu frontière ak dëkk bu nga xamanteni ay mol nañu te ñunu upp matériel mol bu baax deux fois ñoo leen ci gëna xarañ ñunu ko non gënu ñu xarañ mais manam do leen ci gëna yewu ñunu gëna bare ak ay gal manam ñom nun buñu amé exemple nun buñu amé xam nga nun buñu waxé ndiago no ngi am 150 ak sen tournant ñom ñoo ngi 1000 et quelques sen tournant légui nga nekk ak ñom ci ben frontière et puis état di leen jox 500 licences état di leen jox 500 licences est-ce que do apport bi aussi parce que état timit que intérêt lay démé aussi d'accord mais nga wa d'accord mais ñom ñoo leen ñoo upp apport bi ñuy joxé waaw mais ñom jeune bi débarqué wuñu ko à Nouakchott jëni débarqué wuñu ko Nouakchott lolu tamit da fay jafé aussi hein nap ba paré dem diko débarqué nap ba paré diko débarqué à Nouakchott wa motax bon manam jeune bi mënun motax contribué wuñu ci jeune bobu jeune bi bu fek ñun jeune ñom jeune bi débarqué wuñu ko à Nouakchott nun suñu jeune ndiago d'accord nous meun dem ndiago de te bul khadini daanu dem ndiago mais tay buñu demone ndiago ben sen tournant bu téré même si définitivement sax ngeen am politique bo xam da ngeen di xalat aussi timit que valoriser sen deuk parce que amnañ ko non ci xalat bu baax ta non ci avancer tay buñu demone ndiago ben sen tournant bu débarqué jëmi dañ koy gejje ngay seli ben amuñu yoon ñaar amuñu courant ñett ndox mi estableul benen bi moy amuñu sax ay frigo yi nga xamanteni meun nañu dem am yoon buñu meun jaar dem yett jeun bi andi ko Nouakchott mais lolu ci politique gouvernement bi njitu rew mi même les différents ministres yi nga cité yoyu muy hydraulique muy et puis transport équipement muy la pêche yoy yep gañu ci programme bi nga xamni mom lañu jëm waaw parce que gañu taxaw non ko pour waaw programme bi mom bu fekkenteni nun walu nap gi motax man nga dama ci dindi sunu bop ndax xamal dox c'est obligé parce que c'est leur intérêt qui est là-bas c'est obligé parce que gaz bi mi ngi fofu il faut ñu défar yoon ta man lima jaaxal moy kani nun ndiago deku mol la village mol la xaliss bi ñuy subventionné diko jox village mol yi nun duñ ko gis ta pourtant kani nun pêche artisanale union européen même daw joxena 27 millions d'euros ouais mais on n'est pas vu malgré mais est-ce que du lima wax sank rek moy ñak organisation non du ñak organisation de xam nga organisation état mom mo ñu wax ni nu l'état mo wax ni nu interlocuteur ak yi nun man ak yeen fédération lay waxantel fédération est-ce que c'est fédération ay wa légui est-ce que jeune sen rôle wa mo ma ngi non xam nga état mo fédération lay waxantel parce que fédération légui mom parce que su ngeen amé ay fédération yo xamni nelaw lan fa nek nan ataay amé ngandam cartable la wax ni dem di dugal di jël ko kay wax deug yalla bu du état en tout cas ministre mi ngi non dem na trick mani du état yeen waaw ma ngi non dem na trick waaw xawma bu ñewé dañu ko wax ni ko mom xamna ma mom toujours sidati lamay wowe waaw sidati lamay wowe xam nañ ko wax ni ke Oumar Diallo waaw sidati mi ngi won ci télé bi wala mais en tout cas bien sûr en tout cas nañ ko wax ni ke mom sidati ma ngi ni licence bi comme ni ke sama natongam bi waxe comme mom nena xam nga mom moko tekkale mom mo jël xam nga galu mbal actuellement bu napul poné su man nga yégué sa gal parce que petit pélagique légui dafa new ya boy légui dafa manqué parce que la moko manqué façon napine bi am
façon napin bi yak geeg gi daf fi bare mom moko jël mu jël licence bu nga xamanteni daf ci def tassangal daf ci milé daf ci courbine mom moko séparé to nun 385 000 bi dañ ko dan bolé global on pêche tout globalement yeen dal globalement bi mo len arrangé waaw global global mom collectif nun collectif mo no arrangé mais détaillant bi mom arrangé wuñu té mom ci fofu lañu duggal très bien Yassine damay déllu ci wat rek ci retour au bercail parce que timit que bok na ci len li ngeen soxel ci sen deuk ndiago deuk lo bo xamni yatuna lol ta lepp nga fa mais en général da ngeen di négliger sen delu surtout yeen manam jigen ni alors lan mo waral tax tay ji ngeen jël lepp se concentrer ko ci bir manam capital bit nakshot alors que man de suma amone ndiago kuma may tol mayma ben gal man ma joge tay ji journalisme bi tay la kay bayyi dem fofu d'accord lutax ngeen préférer nokshot babacar comme li la kim li la oumaré wax rek gis nga dara forcément am lu kalal mais lu kalal dara forcément am commencement nun ndiago bu jeuk amul won courant amul won ndox amul won yoon ba ligi fim tol ni yoon wi keur ma sel layam godorom bi keur ma selay da ngay dox 45 km pour egg ndiago ci rang bu metti mo fi nek bu tawé do man dem bu tawé da ngay man do man dem geggi lan dan jaar geggi port bi legi xol nim nga def xam nga port mom neexul wa fa mu nek mom legi yoonu port bi mom yoonu rang ci walu sécurité wa mom yoonu rang mi ñoyam kep da ngay jaar ci kaw donc bu tawé do lolu mo taxone mbayu ndiago nax say waye li nu ministère bi wan da no delu wat fa lu joge won mo gën wër dé sobe yalla mo gën wër dé ndax won nañu bopam ndax mom mi won nañu bopam dé do mom xam nga ministre bi mom won nañu bopam ndax won nañu mom lum leen won bopam won bopam mom dañ ka fi tek parce que li ka fi tek mo fi mëna jëlé wa surul tay xeyna suba dañ fi jëlé parce que mom nekkul ci poste bi éternellement manam ki bu nga xamni daf lo nelaw bu ko yé di final ba do lay fi mu nek ni actuellement jigeen ñi ñoo gën sonu goor ñi dama la wax rek la non mais meuna fekk na sax du final xeyna dafa fekk na dafa am xam nga aussi timit ci plan technique aussi timit que maîtriser wu len xeyna timit lool non amna lu nga xamni babacar buñ la ko bëgge faylo def lool ak nun gouvernement bi war nañu sante nun at mu nek normalement gouvernement xam nga président lan la war def dafa war indi ay milliards wala ay millions ni pêcheur yi jël len sonolo naka si fay wer babacar yow dañ lay fay kan wala lay fay mag yow noyam ci rew mi man awma salaire awma bel lu nga xamni gouvernement bi do joge ci mom ñew ci man tay yow yaangi ni bu wer de nga dem banque jël sa salaire man bu wer de do mortani la comme yow awma salaire sama borom keur amul salaire samay dom ñogi jak paregul mag leen di fayal kan mo leen di fayal gal ak machine mo leen di fayal kan mo leen di fayal geej mo leen di fayal kan mo leen di fayal mol bi dem geej ba ñeu andi jox ma jaay mais justement fofu da nga am lo junjul lo xamni bëgg na ñu laal ci touti sax parce que xamna lu ndess ci waxtu bare tout damay dégg souvent dégg nak ba kérok sen manifestation bi ñun li moy sunu dono parce que dono sunu ay bay li moy sunu moy sunu dono ay dom ëlëk mais yeen vous pensez que sen ay dom nap kat rek lañu wara nek waruñu bokk tay ji ci ñi nga xamni tay ji duñuy aspirer diriger réew mi tay réew mi Babacar amul diplôme boy wax ci Mauritanie té ndiago amuko fi la kay wax télé ñëpp dégg amul diplôme boy wax ci ndiago boy wax ci Mauritanie mais ay doomu ndiago ay cadre la ci nguur mom la la wax né la amul ben diplôme boy wax bu liggéey nak ak bu liggéey jangi ba ñëw tok amul fu way nek ci adina amul dëkk manam dëkk bu nit di yobbu doomam ci mourtani te ndiago yobou fa doma mu jangi ba ñew tok ayam xam nga ndiago école am baxon na torop hein torop te ba legi sax xam nga baxon na ba legi sax waaw mais tay ji su situation tolo fi lutax du ngeen jël sen responsabilité valoriser sen dekk comme lim leen ko waxe jël xalé yobou leen ndiago ñu ressourcer wu jang sen bir dekk tedd réussir comme ni ko sen ay cadre yu bari réussir parce que de passage may nuyu monsieur Abdoulaziz Dieye mon frère et ami di nuyu timit que Abassek Sey hein pour ne citer que ces deux ay doomu ndiagalunu jangé ay cadre lañu respecté lutax tay ji xalé yi du ngeen len valoriser yobulen ñu ressourcer wu dem sen bir dekk ngeen bayyi capital bi
est ce que xam nga ni babakar capital bi lepp mënu fi dajé est ce que xam nga babakar mol yi mol bo gis par exemple ndiago keur go gis bu sa djuroom ben togul bu sa djuroom ben nekul li jang école han ñenta yi ñogi jang école ñeta yi nek mol amul mol bu nga xamni ci mortani si joge ndiago bo wone téméri mol yu nek mol djuroom ñeen fuk yop djuroom ñett fuk yop jaar nañu école ba ñen nañu am nañ seen brevet ñen nañu am nañ seen entrance 6e ñen nañu fuñu amul benn mol bo wax mais yene len di téla bëgg lo xaaliss non non du bëgg xaaliss dé bëgg téla non bëgg len xaaliss suñu xaaliss xam nga babakar dañu mënul suñu doom lañu bëggul ñu yaqku batax man ngeen dag jang xalé bi pour que yobbu ci géej gi da ngay man jang alcorane nga jangi alcorane nga man jangi école jangi école munulo jangi école do nek ci mortali di trainer di fanan fi di yëndu fi dedet motax nga dag sen jang dugal len ci bir geej gi nur banditisme la no bañ te lol moy banditisme waaw banditisme amna fu ngay xamni xalé amna xalel fu mu tollo day jangi man jangi munul jangi amna lu muy def lu ngay xamni yaayam yobou soxna yassine tel xalé bu tel beug xaliss non sunuy mam 75 sunuy mam 75 dañu ñaanon por ndiago mais li sen mam ak legui du bokku dama ni d'accord mais sunu mam 75 dañu ñaanon por ndiago mi ngey soga ñew xam nga nun ndiago bayiwuñu ko de ndax ñu heure bu nek no ngi dem ndiago mais manque de moyens ndiago galu mbali mus nañ fa dem waaw 2012 galu mbal dem nañ fa mais ben galu mbal mo fa tello tolo ñetti pause fofu nañ ko juk bu mu yaqku mais est ce que lolu sax manam buñ ko continue nga def état bu ñëw du ñu condamné lolu yaqala c'est du gaspillage n'est-ce pas lolu la ñak lolu lañu xol xamni ba légui mais avec le port je pense que le port on est d'accord le port changer ñu dem ndiago mais encore limay wax le président khazwani moy kan ni mom buy def indépendance sax dafa wara wax ni en tout cas mangi féliciter toutes les pêcheurs mauritaniens particulièrement wa ndiago parce que dañu baye sen deuk ñew nek fi ci bir nochot ak noadibou di rafetayé région yi wax deug yalla nun mol dañu yoyo ndukal kunu ko jox nak yoyo la do kunu ko joxul yoyo nak voilà omar émission bi jeexna tira sa fin ñaari minute rek mo ndé sé xana dem leen baye kenn ku nekk ci 30 secondes nga taggo sante gërem ñi nga bëgg gërem ñu sogam di joxé dajé inshallah pour la prochaine fois xeltu toujours à côté de la population ay wa ma ngi lay neuy di le remercier ci invitation bi di gërem ñi nga xamanteni ñoo daan sétan ñëpp ci télé bi et puis di gërem sama mbokk mool yi particulièrement di gërem wa Mauritanie yëpp di wax ni rek manam fi nañu tollu wax deug yalla bu gëna ñeen andil jeun ngeen lek jeun ba suur waye tamit wax deug yalla xeyna jafé yi mo tollu fi rek mais yalla inshallah rabbi bur bu baax la dana def lepp ndox mu sedd bañu delu wat liggey inshallah soxna yassine gërem di la gërem di gërem wax deug yalla ñu sétan ñëpp di gërem vraiment jigeen yi tam di gërem bëpp doomu adama rek bu tok di ñu sétan ndax wax deug yalla invitation bi neex na lool té itam gis na sunu bop ci invitation bi vraiment alhamdullah wax deug yalla sant nañu yalla bu baax jublu yalla la lu deug nul la très bien voilà merci également à vous merci Omar Diallo ma fatalé ni responsable ci naf gi nek ko xamni momé timit que lepp lu mu wara wax rek da kay wax Omar malay gërem di la sante di la jox dajé inshallah ci yenen plateau également di nuyu sunu soxna su machallah yanji bi sama badjane soxna Yassine ñong lay jaajeufal bu baax ci taxaway bi et c'est comme ça non la fep fo xamni doñ len fo wara soxlo da ngeen wara taxaw marquer sen présence ñu lay gërem di la sante bu baax di la jox dajé ci benen émission inshallah di gërem également l'équipe technique bi nga xamni ñu andon ak ñun Aminatou nekkon nak ñun fele Aminatou Taqi fele ci manam réalisation bi andak Fatimatou Mouloud ci walu son andak aussi timit que Naha Minta Ahmed cadrage l'équipe aussi timit cadrage ñu leen di gërëm bu baax di leen sante Dahman andon ak ñun ci li nga xamni moy coordination bi Glep Ahmed andon ak ñun fele ci walu ingès di leen jox dajé inshallah samedi prochain ci benen émission xeltu yalla ya jamm ci birumi yalla muccel len muccel nu degenu ci xewal assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh